Chers internautes de Wassare Célébrité dal leen ak jàmm balaa ma leen di bàyyi ngeen di seetaan vidéo bi ngeen may si apprécier tuuti rek jox si sama quelques impressions. Alors gis ngeen vidéo bi di daw seen kanamu écran moo nekkoon anniversaire Sidy Diop boo xam ne démb la woon mu tombé woon 5 avril 2023 Sidy Diop 5 avril 2023 judd donc noté leen ko. Alors ngeen gis ay mbokkom xaytam waa famille am mun nañ wax ne suba teel parce que suba teel ak Sidy Diop fu mu toll nii ay famille lañ ñoom ñëpp di ñëw di ko souhaiter joyeux anniversaire. Artistes yi nga fa woon ku si mel ni Abiba influenceur yi tamit ñu ngi fa woon kenn dem mu ni des bu sekkee Diop ñoom ñëpp ñu ngi fa woon waaye ku ne Sidy Diop ni ñàpp gis nga ñàpp feccal na ko daal di koy wëyal daal di koy indi moom tamit soutien am jox ko ay cadeau gâteau ndox et cetera waaye lu si gën a neex. mooy kii di rakam mag ak rak xoolal lii nu mu neexee mbokk daal dara fay ko rakk jii di rakam mu naan est-ce que tudd mami c'est pas déglu leen rek après vidéo da nga xam ne mu tudd xale bi jigéen bi daal di koy jox cadeau xool cadeau bi mu ko jox Foldu waaw quel noir portable bu rafet Samsung Fold xam ne man mii moom laay wër yéen ñii wóor na ma yéen tamit moom ngeen di wër en tout cas Sidy Diop daal di koy wóoyal moom tamit nekk fu ma jooyee nga jooy lu ma metti nga daal di sàngu say mbaaj yow tamit jooy su ma reetaanee nga reetaan donc c'est normal c'est la famille c'est famille lu moo gën a neex famille amul en tout cas joyeux anniversaire à toi l'artiste Sidy Diop yaa ngi ñuy bégal di ñuy kontaan loo à chaque fois bu demee Vogue nga ñuy bégloo yow tamit di bégloo Sénégal yëpp yaa ngi dem ba raw say maas kan mooy maasam Wally Seck Pape Diouf en tout cas yàlla nga raw say maas xaw ma kan la joyeux anniversaire à toi encore une fois l'artiste dundal ba seen may di bawal donc je vous laisse ngeen di seen vidéo bile anniversaire Sidy Diop. nee naa la lu la bëgg dañ la ko yóbbu ko pour doole bu ma sekk tey bu suñ patron xewlee dinañ wax ba ne dal ndaxte nag dëgg la loolu fukki ñaan mënu ko am ci weer mi toll mu yor soutien nekk soutien de famille uuf ñu bëri uufu ma man kese kon nag kaka def kaka wax la bëgg bëgg ko sax nag mais ka def lu baax danga koy wax ndax sénégalais ñenn ñi xamuñu bu ñu xamul ñu xamal leen ndax ñun lu ñu boole Sidy du hasard c'est la famille ñun 5 étoiles barke Serigne Touba bëkk ak peel la nga di wax waa Sénégal man yaakaar parce que dégg naa avril la wala benn wax Toulouse. yow waxuma la sax Toulouse ba léegi. Toulouse fa lay ma dem fa. yow fii maa ngi dund. ci kattanu yàlla fépp fu ma dem danañu fa ànd. da ngeen a baax rek di wax waaye yéen a ma gën a boole foofu. ngeen baax ñëpp ma bëgg ma. man tey dadul sax ay di wax en tout cas képp ku fi taxaw rek gërëm naa la xam nga parce que nag nit ñi loolu bari na mais yàlla jàmm yàgg ñun ñii di ay xaritam rek fu kawe nga ñu teg bu dugg see man bu ma dugg see ci kër gi loolu may njëkk a wax jërëjëf sama ji nag yàlla may la fi ba ci kanam nga dund 100 ans sans ordonnance nga dem Makka daal di takk soxna ñu daal di waxtaanee fi waaw ndax père kilifa la man xam naa yow père bi laay doom ñëw nga père yow mais nag gars yi damay am lu ma témoigner sànq bi ma koy wax moom nekk fi woon fando yi barki démb xaw ma démb man nag yàlla daa dogal ku ma defal lu baax dama koy wax baa doola rek moo dul sant li ma ko wax démb nee naa ko munoo bu ma la xarit la nekk géejawaay nekk doomu géejawaay bu xewlee lu mu xewle dañ ciy teew ma gis Awa Ama ci oto bi mu ne ma buuse lu waay doon jaay tey mu lam Awa Ama rakku Sidy la doomam la te Sidy baayu Awa Ama la magam nañu dem yóbbu ko ba ku ci duggoon wala lu ci waay doon wax bu ko gisee tey jooy te ñun lu baax rek la ñuy dox si
entourage u Matar Subatel amul ku bon amul kuy féewale amul kuy xàjjale xanaa nit def dara ca àll ba balaa ñu koy yëg waaye buñ ko yëgee lépp doon ndox bu sedd ndax ñun ci jàmm rek la ñuy dox ñuy indi la Awa Ama tey sa birthday bi man xam naa ni birthday yi nga mës a def yëpp birthday bi moo ci dàq waaye Boucher Ketch waa fiis doguma la yàlla bu la yàlla dog waaye tey damaa ñëw ñaari ñëw tey damaa ñëw ndax anniversaire bi ñëw ndax ama bi nga xamante ni daf koo dénk Ama Baldé balcon bi doxantu gis njàpp wàccee marchandise yu bari ay ndox en canette boisson loo xalaat mu indi mais loolu geste la te nag nit du fëkk jëf ndaxte boo jëlee say mbir ku dul sant yàlla nag nee na ku dul sant nit doo ma sant ndax ku rëy sant nit doo sant yàlla mais nag loolu boo ko defee daa sedd sama xol ma yëkkat sama téléphone woo sama yaay wax ko dem ba ci sama kër grand frère Matar Diop Subatel wax ko woo génn sama manager wax ko di ko waxaat nag tey àdduna loolu nga def maa ngi daan xaalis bi fu mu jógee yàlla na fa ay milliards ma baax jërë ngi noonu sax ñu fi say ñoom Abdou Salam ñoom mëma xoolal gars yi ku fi jaar rek fi ne nga tanaan nga jox ma ñoom ci booyee en Cheikh Massa Gambia ku ne di bind ci statut di wax lu ne tamit defaluma leen dara day jaay bànneex léegi mi ngi fi taxaw Banish waaw def fi lu ne Fat Ndoye moom tamit ci suba ba tey mi ngi fi wax dëgg birthday to you happy birthday to you Sidi happy birthday to you joyeux Ama indil na la Awa Ama indil na la Awa Ama Sidi indil na la Awa Ama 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 Sidi indil na la Awa Ama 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 Sidi indil na la Awa Ama indil na la Awa Ama waaw gis nga Awa bul jooy Awa Sidi sa lépp la ndeysaan ami yóbbu ko ci biir ndeysaan mais Alaaji Mbay Alaaji Mbay mais ku doon wax tey noppi ah suba teel mais Magor tey ku doon wax tey nga dee ku ci duggoon rek tey nga dee ku ci duggoon fii ku ci xam nga ni waaw mais fils waaw Matar suba teel mais Matar dama bëgg nga fekkee lii Matar suba teel Alaaji Mbay tey su ma waxee waroo wax maa la mujjee daan ba nga may daan boobu juddoo gu ma maa la mujjee daan Matar Subatel may ndogu mu ne ma Ketch foo ne ma ne ko man maa ngi nii Ouest Foire Ketch la may woon barki Seydina Muhammad pour man la mu tàmbak man la xam nga moom buy def ay kokot danaan ma kaay rek du ma wax lan la pour man barki Serigne Bamba daa am lu may libéré comme ni mu ko doon defee ma ñëw yéeg ci oto bi mu ne ma Sidi mooy anniversaire ma ne ko loolu nga ma doon defal lii ko dàq ndax Sidi sama rakk la sama xarit la nekk géejawaay nekk doomu géejawaay bu xew